Madame la directrice, ma sœur Assou Thiam Mbaye, monsieur le maire, bu ñu nee FCB defe naa équipe de la commune la sañ nañ ko wax ndax tey ndaw yi ci football yëpp dëkk boo dem am na ndaw bu fi jógee ñëw di football FC Bambilor kon FC Bambilor c'est l'équipe de la commune de Bambilor. Monsieur le maire ma lay wax ne FC Bambilor fi mu ne nii ci fi ñu toll ci championnat samay naataangoo nga lay toog ci kaw ñooy la première équipe du département de Rufisque avec 19 points 16 mooy tey mën nañu wax ne on est à 1 point pour jël premier sunu pour dem tournoi de montée loolu defe naa ne buñ ko defee turu Bambilor rek mooy jóg te kenn mënul wax Bambilor te tuddoo Ndiagne société boo xam ne ci éducation lay liggéeyee tey APE muy lycée de Bambilor waroon nañ fi teew mais dañu am dëj démb mais dañ leen mettre en relation ba nga xam ne tout jeune boo xam ne day jóge ci gox bi monsieur le maire tey ñoom mën nañ la appuyer nga dem yeggale sa njàngi en Europe te ci dynamique boobu la ñuy liggéey. di wax ne Assou lii mooy Bambilor waxoon naa la ko nee naa la peut-être que dem ngeen soutenir ñu bëri dem ngeen sponsoriser ñu bëri mais ñun boo leen ñëwee ci ñun di ngeen xam ne ñun jar nañoo sponsoriser. mu ngi nii kilifa gaa ngi te ba ma koy wax tàggoogu ma ko nee naa la woon dafay teew kon di leen wax ne dans cette zone là li ñu leen waxoon la ñun ñëwuñu tàllal loxo dañuy ñëw pour ñu ànd liggéey ak yéen mooy ngeen jàppale ñu ci li ñuy def ñu nit lépp lu ñu mën a def pour seen société jëm kanam ci zone bi on le fera. Nous sommes ñun ñooy vitrine Soli Études ici dans la zone te defe naa ne gis nañ ko fële ci miiru terrain Bambilor ñu peinture ko wane ne Soli Études moom mooy partenaire officiel bu Bambilor. ñuy lancer Bambilor di présenter waat encore Soli Études comme ni ngeen ko xamee ñun dañu nekk benn agence d'orientation buy accompagner élèves et étudiants yi bëgg a dem à l'étranger pour suivre leurs études. Donc dañ leen di accompagner sur toute la procédure du début à la fin de l'obtention de la préinscription jusqu'au pays d'accueil. Comme li nga wax léegi sànq pour les joueurs aussi am na ci ñi nga xam ne dañuy am problème hébergement orientation yooyu yëpp dañ leen ci accompagner. tey di féliciter aussi le FC Bambilor di leen remercier aussi ci accueil bi on est vraiment honoré ci suñu taxawaay bi fii di leen remercier bu baax a baax a baax. Voilà, merci. Madame la directrice. On va donner la parole au président. Soli Études, c'est la solution. Soli Études, c'est la solution. Soli Études, c'est la solution. Hey!